jommi ci yàlla nag dootoo jommi ci lenn dara mënatu laa jommal. boo ko defee yow mi jommi ci yàlla dootoo gis àdduna, doo si gis dara, doo gis daraja, doo gis bànneex, doo am bëgg benn budul yàlla. xam ne day mel ni yow nekkatoo fi, keneen a fi nekk koo xam ne yàlla kese la, ni ko xadis bi junjee. moo tax Cheikh Ahmed Bamba ne waxee.